fatiha ak salaatu ala nabi fas yéene door tafsir bi ñaan yàlla ju doore ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin di ñaan yàlla mu kattanal ñu ba buñ ci manqué benn fan comme ni ñu ko yàlla maye woon daaw yàlla mayoon nañu manqué wuñu woon benn fan ci tafsir bi ñu ngi ñaan yàlla it mu defal ñu lu mel noonu ren encore di wax ne yàlla bu mu nekk suñu mujjum tafsir yàlla nañ ko dajewaat ay weeru koor yi koor ci kanam gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziyaar di leen ndokkeel ñu ngi nuyu kii nga xamee ne moom moo teew di Faly nga xam ne moom mooy borom site internet bi tudd Amine TV wax dëgg yàlla ay at a ngi nii saay wu ñu dee tafsir rek mu ñëw jëlal ñu donte 14-15 minutes la sax dal di koy tasaare ci net bi ba ku ko xool ci net bi depuis tafsiru daaw jéeg ak daawaati jéeg ba bu daaw yépp lim ci jotoon a jël mu ngi ci biir net bi mu ñëwaat tey encore def fas yéene ñu defal loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax di ko ñaanal yàlla seen bii mu yor yàlla na ci yàlla def barke yàlla na ko yàlla yeggali fi mbooleem chaîne yi yegg ba sax ci télévision yomb na yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi kontaan lool ci lim ñuy jàppalee nii di ñu ko wone waaye mu nekk njëriñu lislaam yal na yàlla fulandiko bi jaay seeni wujud ñu def fatiha salaatul fatiha aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim ren nag dañu bëgg a commencé yéegaat ci kaw commencé ci bopp bi ci fatiha jëm naasi alquran nag yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo ne daf ko jox yonent bi pour mu firil ko nit ñi pour mu leeralal ko nit ñi waaw li tubayyina li naas la ko wax dama la jox alquran pour nga leeralal ko nit ñi moom yonent bi leeral na ko bi mu fii laa jógee bi mu fi jógee saxaaba yi continuer di ko leeral gannaaw saxaaba yi ñi ci topp di ko leeral ba suñu jonn tey bii nit ñi dañu ñu di leeral alxuraan ak di ko firi ndax ndigalu yàlla subhanahu wa taala la alxuraan nag dafa am lu ñuy wax tafsir am lu ñuy wax ta'wil tafsir nag moom ci naqlu lañ koy jëlee loo xam dañ ko jëlee ci yonent bi jëlee ko ci diw ba mu yegsi ci ñun loolu lu ñuy wax tafsir nga xam ne yonent bi nee na nangam ak nangam loolu mooy tafsir li ñuy wax ta'wil nag mooy loo xamante ne bii jëlewuñ ko ci naqlu waaye ci aqlu lañ ko jële muy xel maanaam lu xel nangu la aaya alquran boo firi te liñ ko firee xel nangu ko aaya bi attan ko kenn waratulaa wax dara ndax aaya bu ne am na yu bari yoo xam ne xel nangu na ko ci même bu fekkee ne yonent bi firéewu ko noonu bu ko xel nangoo day daal di wéyee noonu kon loolu mooy tafsir ak ta'wil yooyu yëpp nag dañ koy jëfandikoo ci alxuraan li araam nag ci alxuraan mooy firee alxuraan ci sa xel ak a bëri jamono bi ku nekk day jël xelam di ko firee alxuraan di ko firee ni mu ko bëggee firee moom wala di ko firee pour arranger boppam wala pour arranger nit loolu nag moom yàlla yonent bi dafa rëbb kuy firee alxuraan cim xelam kenn du firee alxuraan sa xelum kese da nga koy indi yonent bi nee na wala li nga wax aaya bi attan ko bu ko aaya bi attane nag kenn waxu la dara waaw yàlla dafa ne nangam ak nangam nga gis sa xel nga ne nii laa ko firee waaye bañ ko xoolee ñu gis ne aaya bi attan na ko bu boobaa kenn waxu la dara kenn du la yedd ñu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ren nag maa ngi leen di wax ne téere Baye Niass lay tafsiru Baye Niass laa indi ren bi nga xam ne moom moo ko defar donte nag at yi passé maa ngi doon tafsiré yeneen xeetu tafsir xaasiyatu saawi laa daan tafsiré
te xaasiyatu saawi boobu mooy ma daan tafsiré ki nga xamee ne moo ma ko joxoñoon muy Baraham Diop waa Kër Baye la maag Baba Cubb ñoo àndoon seeti ko fa mu ne woon ci bureau ba woon Dakar Baba ne ko yàgg na Baba ne ko kii mooy tafsir sunu jàkka mu ne ma looy tafsiré ma ne ko man de maa ngi tafsiré Ibnu Kasir mu ne ma jëlal xaasiyatu saawi mooy tafsir bi ma doon tafsiré fii naka jekk ma jàpp ne jamono booba bu fekkoon ne muoloon nañu téere bi ba watul mu ne ma jëlal téere Baay waaw kon loolu la ma na doon wax xam naa waaye boobu jamono kenn muulagul téere bi ndax téere bi dañ koo muul ci gannaawam ma gis ne it téere la boo xam ne am na lu ci nekk sax loo xam ne xëy na doo ko fekk ci xaasiyatu saawi wala doo ko fekk feneen téere daal bu motalee la daal ci wàllu tafsir waaw bu ma gisoon beneen bu mel ni moom it ma jël ko rek waaye man tànnuma bii wala bële man damay tafsir rek ngir tafsir waaw bu ma nekk moo xam téere Alaaji Maalik laa jot moo xam bu Baay Ñas laa jot moo xam bu Maam Borom Tuuba laa jot waaye bi ma jekku tey daal mooy bii ma yor nii muy ñu koy wax fii Riyaadi tafsir muy tafsir boo xam ne bàyyi ko bind wala boog dañ koo muul ci gannaawam mu nekk juróom-benni xaaj 6 tomes la ñuy wax ne a'uuzu billahi ñu ngi muslu ci yàlla mina shaytaani rajim ci seytaane bi nga xamante ne bii bu ñu jam la a'uuzu maa ngi muslu maa ngi làqu billahi ci yàlla mina shaytaane ci seytaan ar rajim bi nga xamante ne bii dañ koo jam waaw dañ koo jam ay maanaam ay kaddu dañ koo rëbb li nga xamee ne mooy xikma ci ubbee alquran nag a'uuzu billahi min ashaytan rajim lu yenu maanaa la ndax même buur bi sax boo doon dugg këram tey il faut nga yëglu waaw doo ñëw rek dugg kër jàmbur te yëglu wuloo a'uuzu billahi min ashaytan rajim dafay niroog yëglu di dugg ci kër yëglu boroom kër gi yëg ne yaa ngi fi seytaan baat bi mu ngi jóge ci maanaam koo xam ne dañ koo dàq dafa sore seytaan mooy ku ñu dàq mu sore shatina waaw fa la baat bi jógee nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala dafa ne bu ngeen nammee jàng alquran fa iza qara'ta alquran fasta'is billahi min ashaytani rajim yàlla ci boppam moo digle mu ne boo nammee jàng alquran laa ngay jàng alquran na nga wax a'uuzu billahi min ashaytani rajim nga muslu ci yàlla ci seytaane waaw seytaane xajab yàlla la waaw di mucc ba mu buggee mucc ci xajub yàlla da ngay làqatu ci borom xaj bi mooy yàlla bul soxlaal xaj bi waaye làqatul rek ci borom xaj bi su ko defee nga mucc ci xaj bi te borom xaj bi mooy yàlla boo làqatoo ci borom xaj bi mucc nga ci li nga xamante ne bi mooy xaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne hakaza allamanihi jibril anil lawhi anil qalam an rabbil alamin nii a'uuzu billahi min ashaytan rajim yonent bi dafa ne nii la ma ko jibril jàngale a'uuzu billahi min ashaytan rajim maa ngi muslu ci yàlla ci seytaane bi nga xamee ne dañ koo rëbb su ko defee ar rajim mooy ku ñu jam ki wax naa ko léegi bismillahi ñoo ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nettali la benn mbir boo xam ne sëriñ bi nettali na ko fii mu ne bu fekkente ne bii boo amee koy ragalal yàlla ndax mbugalam mu tar boo amee koy wax xif mi man yaxaafullaha li daawatihi koo xamante ne bii it jar naa ragal mooy nga ragal ku ragal yàlla yi tamit booy ragalal yàlla waaye war ngaa ragal yi tamit ki ragal yàlla ndax wattandiku mu ñaanal la lu bon ndax ki ragal yàlla bu la ñaanalee daf lay dal
kon ragalal yàlla waaye na nga ragal tamit ku ragal yàlla ndax ñaanu ku ragal yàlla da lay dal wa xif mi man laa yaxaafu llaaha li annahu laa yahaabu shay'an wala yatawarra'u an shay'in ki nga xamee ne ragalul yàlla yi tamit jar naa ragal ndax ku ragalul yàlla mën na def ak yow lu ne waaw mën na la lor mën na la rey mën na la gaañ ndax sàmmonte wu nag yàlla kon kooku it ku jar a ragal yàlla ku jar a ragal la ragalal yàlla ragalal ku ragal yàlla waaye ragalal ku ragalut yàlla ndax ku ragalut yàlla mën na laa lor te du ci seet yàlla xamoo nit ki bu ragalee yàlla du lor kenn ndax da ciy seet yàlla kon kooku yi tamit ku jar a ragal la ñett yi daal ñoo fi jar a ragal yàlla ndax mbugalam dafa tar ragalal ku ragal yàlla ndax ku ragal yàlla boo ko tooñee bu la ñaanee dafay dal waaye ragalal it ku ragalul yàlla ndax ku ragalul yàlla sàmmontewul ak dara waaw mën na laa lor te yoonam du ca ne kon loolu mooy al istiaza mooy muslu ci yàlla subhanahu wa taala ci seytaane laaj nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jax-jaxalu seytaane benn waay moo ñëw benn saxaabi ne ko man daal léeg-léeg damay faral di julli te seytaane daf may jax-jaxal ci biir julli gi lool mu ne ko looluy vrai ngëm yàlla mu ne ko saalika mahdul iman mu ne ko vrai ngëm yàlla mooy loolu ku seytaane di jax-jaxal ça veut dire que yow gëm nga yàlla néeg boo xamante ne bi amul bagage sàcc du fa dem boo gisee sàcc di dem ci néeg parce que néeg ba dafa am bagage kon sa xol bi bu ci seytaane nammee dem di la jax-jaxal mooy ne yow ngëm yàlla am nga ngëm yàlla xol bu amutoon ngëm yàlla seytaane soxlawu ko ba di ko jax-jaxal yow miy julli léeg-léeg xel mi di dem fii wala di dem fële di dem fee yonent bi lu nee na loolu mooy ngëm yàlla seytaane moo la attaqué te seytaane du attaqué kër gu amul dara comme sàcc du attaqué néeg bu amul dara seytaane it noonu la mel kon bu la seytaane day sonal jàppal ne yow mii ku gëm yàlla nga waaw ndax boo gëmuloon yàlla du la faale boo nekkoon ci ay mbiram du la toppatoo yonent bi ne ko loolu mooy mahdul iman tilka mahdul iman loolu mooy dëgg-dëgg ngëm yàlla su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bis di dem jàkka ja seytaane kar ko mu xàmme ko mu ne ko waaw yow looy wut sama yoon jamono bii yow iblis mu ne ko yàlla moo ma ne naa ñëw pour nga laaj ma te nee na ma loo ma laaj naa la tontu te naa la wax dëgg yi tamit waaw yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam yow kan nga gën a bañ yow iblis koo gën a bañ mu ne ko yow waaw yow yonent bi li yàlla bind yépp yow laa ci gën a bañ mu ne ko topp ca kan mu ne ko waxambaane xelelu góor bu jublu diine di topp yàlla di góorgóorlu ci diineem gannaaw yow kooku laa gën a bañ waaw kon góor xale yi na ngeen góorgóorlu di yëngatu ci diine di jaamu seen borom ak lu ngeen ci daj na ngeen xam ne ki seytaane gën a bañ moom la yàlla gën a bëgg te xale bu góor buy sóobu ci yoonu yàlla iblis bi ko yonent bi laajee def ko ne loo kooku laa gën a bañ yonent bi ne ko lan moo tax ngay tere sama mbooloo sama xeet ci julli juma julli mbooloo lu tax ngay fexe ñuy sàggan ci julli mbooloo mu ne ko parce que bu mbooloo mi nekkee ca jàkka ja du julli damay mel ni ku sibiru maanaam tàngoor a koy soob day am tàngoor wi dab aji sibiru ji nee na boobu loolu moo may dal te du ma wér tant que tasaroo wu ñu génnee ci jàkka ja sëñ bi ñu ngi lay ziar xam la gi gise depuis daaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax su ko defee mu ne ko tant que ñu ngi dajaloo ca jàkka ja rek yemul ci dajaloo di julli rek waaye suñu dajaloo bii sax ci la bokk nee na saay wu ay jullit dajee ci jàkka nee na man sibiru naa
feebar naa sama yaram tàng na loolu moo tax bugguma sax ñuy dem jàkka ja bu ma sañoon damay dox seen diggante ak dem jàkka mu ne ko waaw lan moo tax nga tere leen ngay tere sama xeet wi koor di leen tayalloo ci koor mu ne leen parce que bu koor ñëwee dañ may jéng weeru koor bi yëpp dañ may jéng du ma mënati dara du ma bouger du ma def dara moo tax bugguma koor bu ma sañoon kenn du woor loolu yëfu seytaane la ne lan moo tax nga leen tere jihaad nag waaw jihaad ji nga leen di tere lu ko waral mu ne parce que qaala uuda u fii qaydin maa lam yarji'u ani jihaad dañ may jéng feek jihaad ja jeexul ba ñu ñibbiwaat du ma mën dara dañ may jéng ne su ko defee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ko ne naa ko yeew fii ba bët set waa Medina yépp mag ak ndaw góor ak jigéen ñëw seetaan ko gis ne Iblis a ngi nii nee na finalement ma xam ne waruma koo def ndax dama fàttaliku yontu yàlla Suleymaan ndax Suleymaan dafa newoon yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xamante ne bii keneen dootu ko amati sama gannaaw nee na am naa kersa yonent sama nawle bi yonent ñaan dara ba pare may ñëw di ñaan contraire bi waaw te bu ko ñaanoon mu am comme que nag Suleymaan dafa noonu yàlla may ma nguur bu kenn dootul amati yonent bi rus naa ñaanati loolu ndax moom da daan yeew jinne yi moom Suleymaan te Iblis jinne la mu ne rusati naa koo ñaan sax bu dul woon loolu dama koy yeew fii ba ëllëg waa Medina yëpp ñëw fekk ko fii gis ne kii mooy seytaane waaye naa ko yeewi rek ngir que jazakumullah xayran ngir rek bañ a diir mbagg sama moromu yonent boobu nga xamante ne bii moo di Suleymaan bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim musu nañ ci yàlla boo dee jàng alxuraan da ngay musul ci yàlla bismillahi ñu ngi tàmbalee suñu tafsir wala jàngum alxuraan ci turu yàlla bismillahi ci turu yàlla la ñuy tàmbalee suñu tafsir waaye dafa fekk na ñuy jàng alxuraan rek yàlla ne ñu maa ngi tàmbalee alxuraan ci bismillahi waaye yow moom looy tàmbali ci bismillahi nga ko war a tàmbalee ajuwul rek ci jàngum alxuraan bi waaye looy def rek bismillahi la booy lekk bismillahi la booy naan bismillahi la booy démarrer sa oto bismillahi la booy liggéey bismillahi la booy bayil bismillahi la fii nag bismillahi la pour ñu jàng alxuraan waaye bismillahi bi dafay yaatu ci lépp rek yemul ci njàngum alxuraan war nañ koo jàngal suñu gone yi ñu tàmm bismillahi comme ni ñu leen di jàngalee gis nga ñenn tubaab lu seen doom yi dañ leen jàngal waxal merci del wax merci waaw merci papa bu ñu añee pare dañ leen di jàngal nañ wax merci papa waaw boo leen mayee dara yaayam ne ko merci waaw ba xale yi tàmm nañu yooyu am na ay baatu tubaab yoo xam ne suñu tubaab yu ñuul yi jàngal nañ ko seen doom yu ndaw yi bañ xam ci lu ñu xamul sax ci wàllu wolof ak ci wàllu diine bambara yi dañ koy def waaw alabarka waaw kay alabarka sax moom baax na boobu moo baax da nga koy jëmale ci yàlla waaw su ko defee dañu tàmmal suñu njaboot gi yii nga xam ne bu ñu màggee di ko jëfandikoo nañ ko jëfandikoo ca ndaw ñu tàmmal gone gi ne ko del wax bismillahi booy naan del wax bismillahi booy lekk del wax bismillahi booy sol sa dàll booy sol sa yére del wax bismillahi nga jàngal ko njaboot gi waaw ñu teel koo tàmm ca daw te bismillahi moom amul loo koy tàmbalee musiba fekk la ca waaw mucc rek nga ciy am kon lu ñu war a teel a jàngal gone yi la ñuy tàmm di wax bismillahi ci lu mu mënti doon rawatina buñ dee jàng alquran yàlla nag mooy allahu mooy turu yàlla dëgg bi waaw bi nga xamante ni tur yépp ci moom la ñuy dellu dañu naan allahu rahman allahu rahim waaye doo mun a wax rek rahim allahu mukk tur yépp ci yàlla la ñuy dellu kon mooy turu yàlla bi dëgg-dëgg allahu waaw tur la woo xamee ne boo ko xamee ba xam ko loo ci doggu ñaan ko yàlla subhanahu wa taala mu may la ko waaw moom allahu chiffre bi nombre am
66 la bi ci gën a ndaw 66 la nga koy multiplier di ko multiplier waaye 66 bismillahi rahmaani rahim yow yéene la nga bëgg a yéene nga ñaan ko ca yàlla subhanahu wa taala la koy may waaw allahu yàlla arrahman mooy borom yërmande bu yaatu bi arrahman mooy borom yërmande bu yaatu bi nga xam ne ñëpp xej nañ ci àddina rahman la fiy feeñoo nga xam ne boo koy jaamu ak boo ko jaamuwul lépp mu ngi lay yërëm nga gëm ko gëmuloo ko mu ngi lay yërëm kon rahman ñëpp a ko bokk ci àddina moo tax mag dañ naan wax naan arrahman kii aji yërëm bépp mbindeef ci àddina moom mooy rahman mooy yàlla subhanahu wa taala turu yàlla la waaye melokaanam la tur yépp nit mën na kaa tudd ba mu des allahu ak rahman bul tuddee sa doom mukk allahu bu ko tuddee mukk rahman waaw coow lu mel noonu dégg nañ ko fan yi sax ñu ne benn artiste dafa ne bu amoon doom dina ko tuddee allahu waaw doom boo tuddee allahu de du dudd moom waaw saa yi woo ko ne allahu kaay rek keroog man dafay faatu waaw soo ko nisaree waaw nisar allahu moom kenn du ko tuddee doom waaw ak beneen tur bi nga xamee ne mooy rahman yooyu tur moom yàlla rek a ko moom kenn nit du ko tudd nit du su koo tudd waaw kooku turu yàlla kese la yeneen nag ay melokaana la waaw abdul karim abdul fatah abdu nangam waaye faw nga dugal abdu même boo dugalul abdu yi tamit amul ngaañ ndax melokaana la waaye turu yàlla boo jiital boo koy tudde sa doom il faut da nga war a jiital abdu nangam jaamu nangam waaye boo ko jëloon direct yi tamit aayut sof bu fekkee ne dafa nekk allahu ak rahman yooyu moom doo ko tuddee nit mukk mu mucc waaw nisër bi rek sax oustaz nee na boo ko nisëree sax doom ja du juddu waaw wala bu juddoo du gudd fan voilà kon bismillahi ñoo ngi tàmbalee suñuy wax ak suñu alxuraan ci bismillahi turu yàlla mi di allah arrahmaani mi aji yërëm bépp mbindeef ci àddina ku nekk mu ngi lay yërëm àddina moom boo fi ñëwee yaa ngi daj yërmande yàlla xëy na dafa ëppalante yow yaa jàpp ne dafa ëppalante sax waaye ëppalante wul ki am lu bare ay milliards boo demee am nga lu mu amut soxla na la xamuloo ne borom milliard bi am nay milliards waaye am na boo demee am na lu nekk ci moom boo ko ne woon kay ñàkk milliards yi te loolu génn ci yow mu nangu kon ku yàlla mayut amut may yi ñoo wuute rek waaye yàlla may na yépp ci àddina kon arrahman mooy yàlla mi borom yërmande bu yaatu bi di yërëm ñëpp ci àddina arrahimi di yërëm ku ko soob ca àllaaxira rahmaan ak rahim ay yërmande yu yaatu lañu waaye bii da koo jagleel àddina bii mu jagleel ko àllaaxira rahim moom yowmal qiyaam la ko dencal jullit ñi yéefar du ci bokk àddina ñëpp bokk nañ ci moom ci rahmaan bi waaye rahim bi da koo denc rek pour ñi nga xamante ne bii mooy ñi ko gëmoon bu ëllëgee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na basmala nag duñ ci dugg xam ngeen basmala lii mooy basmala mooy bismillahi rahmaani rahim bëri na ay jëriñ moom basmala mën na fidaawu mën na ñaan yàlla loo ci dogu yàlla may la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na basmala ak turu yàlla wu mag wi nga xam ne lu ci waay ñaan mu may la ko nee na mu ngi mel ni ki luy ñuul ci bët ak la fay weex maanaam doo ko mën a teqale ak turu yàlla wu mag wi bismillahi rahmaani rahim bu la neexee nga ne mooy turu yàlla wu mag wi nga xam ne lu ci waay ñaan mu nangu parce que yonent bi nee na mook turu yàlla wu mag wi mu ngi mel ni liy ñuul ci bët ak liy weex ci bët liy ñuul ci bët ak li ciy weex kenn mënu ko teqale ndegam bu ñu koo teqale nag kenn mënut a teqale turu yàlla wu mag wi ak li nga xamee ne mooy basmala di bismillahi rahmaani rahim mu nekk 19 moom basmala 19 lettres la waaw 19 lettres la kuy faral di jàng bismillahi rahmaani rahim malaaka yi nga xamee ne ñoom ñooy garder safara duñ la mënal dara ndax benn xaraf bu ne day taxaw défense ci kanamu benn malaaka kon yow doo dem safara kuy jàng basmala lu bëree bëri doo tàbbi safara ndax 19 lettres am yi duñu bàyyi malaaka yooya nga xam ne ñu nekk safara duñu bàyyi kuy jàng basmala ñu muy dugg safara waaw lettre bu nekk day taxaw taxawaayu benn malaaka ci zabaniya lañ leen di wax azabaniya waaw fukk lañu ak juróom-ñeent
tombe ak xaraf yi nga xam ne mooy xarafu alxuraan xarafu Faatiha yi nekk moom tamit fukki xaraf ak juróom-ñeent ne werante bi nag bari na ci waaw duñ ci dugg ci wàllu fiq ndax dañ koy ndax ci alxuraan la bokkam ndax aaya la ndax bu ñuy julli dañ koy wax xam déet bu ñuy julli dañ ko war a wax am na ñu ko dul wax ci fiq ñàkk koo wax moom wóorut ñi ko dul wax ci kaw xëy na danañ ko wax ci suuf waaye bismillaahi rahmaani rahiim dañ ko war a wax ñi ma gën a àndal mooy ñi koy wax ci kaw buñ dee béral bu ñu yëlu ko ci suuf donte nag ngiru Malik moom am na lu mu ci wax ngiru Malik daf koo sib daf ko sib ngiru Malik moo tax da ngay dem Touba yéen ñi nga xam ne ñoom Touba ñoom du ñu wax bismillaahi rahmaani rahiim ci kaw dañuy tëb rek ne alhamdulilah rabbil alamin mais man ma jàpp ne wax nañ ko ci suuf kenn du jàng Faatiha te waxoo bismillaahi rahmaani rahiim xanaa kay wax ko ci kaw ak wax ko ci suuf rek moo ci ne waaw waaw voilà moo tax boo dee julli imam Malik moom bu def ko dafa ne dañ koo sib rek waaw ci farata mook ak auzu billahi mina shaytaan rajim imam Malik daf koo sib nga wax ko ci farata waaye sibu ko ci naafila mun nga ne auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waaye bu dee farata moom dañ koo sib moo tax waa Touba jëfandikoo loolu ak ñeneen sax di ko jëfandikoo ak ñeneen ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo waaye ci fiq la aju ci fiq la aju waaye wax ko aayut wax ko aayut ndax saar yëpp moom lañ tàmbalee ba mu des benn saar rek ci biir alxuraan bu ko tàmbaleewul waaye ci biir alxuraan da nga fekk basmala ci suratu namli nga xam ne nekkul boppu saar kon wa innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim loolu du boppu saar kon alxuraan la aaya la dafa dugg ci biir aaya kon jàng ko aayut te saar boo demit fekk nga mu commencé ko ba mu des baraa bi ma la wax le muy tawba kon yàlla wax na alxuraan yonent yi jëkk dañ ko daan wax bismillahi majraha wa mursaha kooku yi tamit alxuraan la waaw ki ko xam ne moo ko waxoon mooy yontu yàlla noox la ko yàlla waxoon kon bismillah yàgg na ci yonent yëpp daan nañ ko jàng waaye sunu téere yi tamit indi na ko mu nekk sunu ubbeekaayu téere yëpp nekk sunu ubbeekaayu saar yëpp nee na loo teg alhamdu waa kay nee na alhamdu mbooleem xaaju cant yi nag alhamdu bu am alif ak laam cant yëpp la dugal waaw alhamdu bu am alif ak laam mbooleem xeetu cant yi dugg na doo woon mën a sant yàlla sant gu gën a motale alhamdulilah comme yow xamoo woon naka ngay sante yàlla subhanahu wa taala yàlla ci boppam sant boppam moom pour ngeen mën kaa sant ngeen mën a jaar noonu di ko sant cant nag ñeent la cant gi yàlla sant boppam moom moo njëkk a sant boppam cant gi nga xam ne jaam bi moo ko sant yàlla muy ñaar ak cant bi nga xam ne yàlla moo ko sant jaam bi muy ñett ak cant bi nga xam ne moroomu jaam moo ko sant moroomu jaamam cantoo cant génnul ñeent yi le mbooleem cant yooyu nag yépp ci yàlla subhanahu wa taala lay dellu mbooleem xaaj cant yàlla moo ko moom waaw cant gi nga santankeeg sa morom sax ci yàlla lay dellu rek boo ko dàqee kon cant yépp yàlla subhanahu wa taala moo ko yeyoo moom mi nga xamante ne bi mooy borom cant di bind asamaan ak suuf bind mbindeef yépp moom yàlla subhanahu wa taala nee na alhamdu mbooleem xaaji cant yi lillahi aji ñeel la sax aji sax la ñeel yàlla subhanahu wa taala arrahman yàlla mi nga xamante ne bii mooy borom yërmande bu yaatu bi yërëm ñëpp ci àddina waaye yërëm ku ko soob ci àllaaxira loolu mooy basmala waaw loolu mooy basmala ak njëlbéenu fatiha fatiha nag dafa bëri ay tur tudd na alhamdu waaw daanaka am na ñaar fukki tur ak juróom waaye borom xasinatul azrar moom yeggale na ko ci fanweeri tur fatiha rek am na fanweeri tur te ku la barewaayu tur nag
day wone teraangay ki ko tudd waaw ku la gën a bëri tur rek moo la gën a tedd ndax barey tur day màndargaal li nga xamee ne mooy teddaayu ka nga xamante ne bii moo tudd loola le tudd na umul quran tudd na kitaab tudd na sab'ul masaani tudd na alquranul azim tudd na shifa tudd na lu ne ba tollu fanweer ay tur yoo xamee ne yi fatiha tudd na ko yonent bi saa sallam nag ne fatiha dafay saafara lépp jàngaro ba mu des jàngaro yi dee rek la dul saafara fatiha dafay saafara dafay faj boo tawatoon jël sa kaasub ndox jàng ci nangami fatiha tufli ko yàlla daldi ko ciy ëpp wala nga tufli ko naan wala nga sangoo day faj yonent bi du waxantu te moom moo ne fatiha dafay faj lépp ba mu des dee innaha shifaun min kulli daa'in illa saam jàngaro yëpp la fatiha di faj ba mu des dee ça dépend nag yow yaa ko gëmul xëy na yow médicament nga gën a gëm waaye ni nga gëmee médicament bi boo ko gëmee woon fatiha faj la nu dàq wala nu raw ni nga xamee ne moom la médicament yi di faje ndax yonent bi du waxantu fatiha dafay lugg jaan sax waaw fatiha lugg na jaan am na mbooloo moo xamante ne bii dañoo doon tukki dem ci dëkk ñaan dëkk ba lekk ñu bañ ne duñ leen may yàlla mi dara tëwul borom dëkk ba jaan màttu ko waaw bi ko jaan màttee ñu wër fu nekk ab lugukat gisuñu ko ñu ne nañ leen dem ca gan yële waaw fekk ay gan yi ay saxaaba la ñu woon ñoom ñoo leen ñaan lekk ñu bañ biñ demee ca gan ya ñu ne leen chef de village kat jaana ko màtt ndax amul ci yéen ku mun a lugg benn saxaaba ne man de mun naa lugg waaw dëgër fit rek waaw mu ñu ne ko loo koy luggee mu ne xanaa ngeen jox ma fanweeri xar waaw bu ngeen ma joxee fanweeri xar daal ma lugg ko waaw su ko defee ñu ne ko aywa ñu jox ko fanweeri xar mu dem lugg ngun nguni daal di koy ëf rek waajati sóoli jaan ja wàcc na ñu jiital xar ya biñ jiitalee xar ya ñëw ñu ne gars yi lii buñ ko laal de yow loo luggee mu ne man de fatiha dong laa jàng waaw moom laa ko luggee de fatiha ñu ne gars yi buñ ko lekk nañ leen dem ci yonente bi ba xam ndax li ñu def dagan na wala daganut bu fekkee ne dagan na ñu doog ko lekk ndax ñaan ci fatiha rek ñu fay la alal ndax dagan na am daganut waaw ne ñu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ko ñun kat dañoo dem ci benn dëkk am ku fa jaan matt saxaaba bii nag moo ko lugg mu ne ko loo ko luggee mu ne ko fatiha mu ne ku la xamal ne fatiha day faj waaw séddoo leen te séddaale ma waaw yonent bi ne séddoo leen te séddaale ma kon kay xam nga ne ñaanal nit mu fay la dagan na fa lañ ko jëlee waaw kon lu yonent bi du lekk lu arab kon nag comme nee na leen séddoo leen te séddaale ma mooy ne ndekete ñaanal nit ki laaj ko pay dagan na araamut déedéet yow mun ngaa fay médecin bi nangami million te xamuloo di nga wéram déet waaye ki lay jàngal fatiha da ngaa xeeb fatiha rek moo tax nga defee ne du waaye yàlla xam na la ngay jox médecin bi boo ko joxoon borom fatiha bu la ñaanalee rek mu wér waaw day dal di wér maam Ibou Sakho wax nañ fi ba tàyyi ne nee na mosta dem hôpital waaw bàyyi Ibou Sakho nee na mosta dem hôpital te nit ku dul feebar amut kon doon na feebar lu mu doon fajoo nee na falax ak naasi rek mais moom fajoon yonent bi tamit falax ak naasi yàlla da koo wàcceel yonent bi parce que dañ ko jabaroon falax ak naasi ko faj waaw luy faj yonent bi kay mën na faj keneen kon alxuraan dafay faj fatiha dafay faj falax ak naasi dafay faj alxuraan yépp dafay faj waaw dëgg la nag am na aaya yu gën a jagoo lii moo lay tawat xëy na aaya sangam moo ca gën a jagoo waaye yàlla xam na ne boo jëloon tabat daa sax yéene ko ca mu sotti dañu ne xus min al quran maa chita li maa chita jëlal ci alquran lu la neex pour lu la neex yow kay yaa ko gëmut boo nekkee ku yeewu ci alquran nag xam ne aaya bii mooy sens bi
nga jëfandikoo ko ci saas boobu ca lay gën a gaawee nag moom waaw mais boo xamul loolu jëlal alxuraan rek naan boo ca yéenee faj wér rek da ngay daal di wér kon alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafay saafara rawatina fatiha waaw. ci loolu la mën a cee dëggal. waaw am na kenn koo xam ne ku ñu dëggal la. su ma koo xoon amalañ ci gën a bëri xam. na ci hôpital yi ba sonn. waaw faju na ba sonn. waaye xam nga lan lay fajoo ba fi mu toll yaramam dal. mooy ayatu shifa yi. ayatu shifa yi lem waaw lay boole rek wax rek naan. dëgg la donc xam nañ ko wax na ma ko moom sax. voilà wax nee na man dem naa hôpital ba sonn. fu nekk opéré nañ ma def nañ kii. léegi aaya shifa dafa am ay aaya yoo xam ne dafa am saaf yàlla da cee wax shifa baatu shifa mooy saafara juróom benn aaya ci alxuraan la yàlla di tu saafara mu ne man aaya yooyu laa jukki léegi rek su ma xëy rek teg ndox rek jàng leen tufli rek mais nee na maa ngi tane ba may dem hôpital na ma doon sonne ak li ma ci doon dépensé te taxu mu woon a tane bi ma commencé lii laa commencé laa yëg tan ni mu la ko waxee noonu la ma ko waxee waaw donc daara la comme ñun waaw kon alxuraan dafay faj mais nag ça dépend ci yow ci ngëm-ngëm bi ndax gëm nga comme déet waaw salaamaaleykum waaw yow dan nga fi ñëw daaw daawaati jég wax nga dëgg dëgg la daawaati jég kay jërëjëf alhamdulilah su ko defee kon loolu alxuraan dafay faj mais nag yaa ko gëmul rek moo tax waaw boo ko gëmul rek ñàkk gëm gi ko ñàkk gëm moo tax du la faj waaw su ko defee nee na alhamdu loolu laa waxoon de alhamdu tagg la ak cant gu kawe gu rafet goo xam ne yaa ngi koy tagg yàlla di ko sant maanaam alhamdu mboolem xaju cant yi mboolem tagg yi lillaahi aji ñeel la yàlla rek moo yeyoo tagg moo yeyoo ñu cant ko cant gu mag googule koo santit cant ga dafa war a dellu ci yàlla subhanahu wa taala alhamdulillahi juróom ñetti maanaam aljannat juróom ñetti xaraf la alhamdulillahi juróom ñetti xaraf la ajjana yi tamit juróom ñetti daraja la waaw xuruuf yi di alhamdulillahi moom it juróom ñetti daraja la ku wax alhamdulillahi rek yeyoo nga aljanna waaw man qaala alhamdulillah istahaqa maratibal jinaan asamaniya kuy faral di wax alhamdulillahi buntu ajjana yëpp ak daraja yi ajjana yëpp yow yeyoo nga ko alhamdulillahi jaamu yàlla bu mag la de waaw baatu alhamdulillahi jaamu yàlla bu mag la waaw Omar ibnu Xattaab moom bu mu son am musiba danañ wax alhamdulillah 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 ñu ne ko waajoo dañ la gis ngay tàmm di wax alhamdulillah ñetti yoon mu ne bu musiba dalee da ngay wax alhamdulillahi ndax mënoon na gën a métti waaw waaw musiba bi la dal nii ak lu métti waxal alhamdulillah ndax mënoon na fi gën a métti waaw mënoon na fi gën a métti ndegam ci sa àllalu àddina rek la yem mënoon na fi gën a métti bu daloon sa diine waaw mënoon na fi gën a métti bu daloon sa ngëm yàlla tolof bi nga xam ne ci wàllu alal bi rek la yem kooku du tolof méttiwul tolof bi nga xamee ne ci njaboot gi rek la yem méttiwul tolof bi nga xam ne sa yaram rek la yem méttiwul waaye tolof bi yegg sa diine bi la yàqal sa diine kooku mooy problème waaw ndax yépp mën nga koo remplacer alal ji mën nga ko wutaat njaboot gi mën nga kaa amaat waaye bu tolof dalee sa kaw diine moom mu yàqu nga àddina yàqu nga àllaaxira moo tax di faral di wax alhamdulilah même bu dee ne li la dal dafa métti sax waxal alhamdulilah rek rabbil alamina nee na yàlla moomu nag mooy borom bindeef yi waaw borom bindeef yi al alamina waaw al alam mooy benn alamina mooy mbindaafoon yëpp rek dafa am alamul jinni jinne dañu seen am seen alam am alamul ins mooy bu nit ñi am alamul xayawaanaat lu nekk dafa am alamam yàlla nag daal di boole mbooleem alam yooyu ne moom mooy rabbul alamina maanaam awalim fu waay nekk rek yàlla subhanahu wa taala moo la moom loo doon it yàlla subhanahu wa taala
moom mooy ki nga xamee ne moo la ko def jazakallah xeyran mu baamtuwaat rahmaani rahim bi arrahmaani mooy borom yërmande bu yaatu bi di yërëm ñëpp ci àddina arrahimi di yërëm ku ko soob ci àllaaxira maliki yawmi diin yàlla nag ay salaam mooy borom mooy borom bis penc malik léeg-léeg dinañ jàng maliki danañ jàng maliki nag moo ëpp xaraf maliki ndax maliki ñetti xaraf rek la maliki ñeenti xaraf la boo xoolee foofu kon da nga naan xëy na maliki moo ëpp tiyaaba ndax bu fekkee ne xaraf bu ne dañ la cay fay fukki tiyaaba bi nekk ñeent xaraf moom mooy ëpp tiyaaba bi nekk ñetti xaraf moo tax waaye boo ci jàng rek alxuraan la maliki baax na maliki baax na waaye bu dee maanaa nag moom malikee gën a for moom bu dee maanaa la malik moo gën a for malik ndax malik moom yàlla kese la te fii àddina malik ku nekk mën ngaa am dara borom kër gi borom oto bi borom fas wi ñoo ñëpp ay malik lañu maanaam malik bi ñeneen rax nañ ci ak yàlla waaye malik bi moom kenn mënu cee rax ak kenn ndax bu ëllëgee dafa daan li manil mulk ana kan moo nekk buur bi moom yàlla kese la ñi koy wuyoo dañ leen ko abal rek waaye buur moom yàlla kese la moo tax bu dee malik bi moom moo ëpp maanaa ci yàlla ni ki malik ndax ku nekk am nga loo moom ñun ñii ñoo moom suñu téere borom téere bi borom big bi borom nangam borom bare na ku nekk mën ngaa moom waaye buur moom kenn la mu yàlla subhanahu wa taala donte nit ñaa ngi jéem mu boo buur ci àddina sax waaye du ñu ay buur moom kenn la yàlla subhanahu wa taala kon yàlla mooy maliki yawmi diin bisu penc ba mooy bis ba nga xamee ne ci la ñuy fayante bor yi diin baatu diin nag dafa bari maanaa dina tekki bor diin day tekki bor waaw day tekki diine waaw day tekki sax li nga xamee ne mooy dëgg ah boo demee mu ngi naan saaxibul xaq maanaam fekk saaxibu xaq day na la ci buggu day tekki sax li nga xamee ne mooy bor waaw maanaam alxuraan benn baat bu ne am na ay sens yu bare moo tax jamono bii yaa ngi dégg ci Sénégal am na fi groupe yoo xam ne dañu ne ñoom waa alxuraan kese la ñu seen yoon ci yonent bi ak waxu yonent bi ñu ne moom waa alxuraan la te boo leen demee nañuy firee alxuraan ñoom firib kaw bi la nii rek te baat bu ne am na beneen firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na alxuraan Seydina Ali moo ko nettali dafa am biir am biti biir bi nag am na beneen biir ba muy juróom-ñaari biir bi am na biir booba am biir booba am biir ba muy juróom-ñaari biir waaye yow boo ñëwee bëgg a yem ci kaw nii rek waaw da ngay manqué alxuraan da ngay manqué lu bari ci alxuraan doo ko mën a firi sax doo xam lan la nee nañu ñoom dégg naa leen ñu ne ñoom ñaari rakk la ñuy julli donte sax tisbaar la ak tàkku bu donte tàkkusaan la donte gee la donte timis la nee na ñoom ñaari rakk la ñuy julli waaw ñooñu dañoo yem ci alxuraan nii rek laajal ma leen naka la ñuy jàppe xam nga njàpp juróomi yëf rek la ci alxuraan tudd wala ñeenti yëf la ci alxuraan tudd mais ñun suñu njàpp mi am na ci yoo xam ne tudduñu ko ci aaya bi mais dañ ko cee dégg dafa wax dañ koy dégg yonent bi jëf ñu gis waaw xam nga du yow gënoo dégg alxuraan yonent bi beneen yow da ngay jàng nii lii la alxuraan wax yonent bi ngay jëf la wuute yonent bi jëfoon dafa am loo xamee ne kenn du ko jële ci alxuraan dañ koy roye ci yonent bi am na loo xamee ne doo ko xool texte bi ci alxuraan pour jëfandikoo texte bi da nga naan nan la ko yonent bi daan defee waaw yonent bi defee ne julli leen comme ni ngeen maa gisee ma daan jullee woor leen comme ni ngeen ma gisee may woore aj leen comme ni ngeen ma gisee may aje kon jëf yi duñ ko jëlee texte
boo ko bëggee jël texte da ngay daanu waaye dañuy xool naka la ko yonent bi defe woon nga defe ko waaw jóg leen julli waaw jóg leen julli jóg waaw jógal julli waaw wala jóg leen jàpp su ko defee ba muy wax jàpp yoon yàlla alxuraan rek la wax lii rek la wax xar kanam rek la wax ak fii ak massa bopp ak tànk waaye est-ce que yow doo dégg ci ne sëlmu bu la yàlla nee sëlmul nga nekk ku civilisé est-ce que doo dégg ne sëlmu bu mbot a mot mooy nga raxasaale bakkan bi est-ce que bokkul ci sëlmu bu mot est-ce que doo mën a dégg ci sëlmu bu mot ne yow war ngaa mën a xóot-xóot yi nga tiyaale ko am na loo xam ne daa koy dégg ci wax ji même bu fekkee ne feeñul ci texte bi moo tax ñoom ni ñuy bëgg a dundee seen alxuraan ak diine. mu ngi mel ni rek mufti makk bi rek. waaw. bi muy def mujaadala ak Baye. waaw radiyallaahu taala anhu. waaw. mu ne yéen da ngeen ay taawil ci alxuraan yu bëree bëri. te li ngeen di def dafa xaram alxuraan kenn waru koo taawil. Baye ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon nooy dundee man kaana fi haasi ama. wa fil aaxirati ama waaw. nooy jàngee loolu. mu ko ku gumbo ci àdduna bi. da ngay gumbo àllaaxira. gumbo àllaaxira. kooku boo ko taawil noo koy firee. te fekk moom silmaxa la mu ne ko déedéet kon boobu il faut mu taawil ko. voilà il faut ñu taawil. mu ne ko nag alxuraan yëpp taawil la. alxuraan yëpp dañ koy taawil boo yemee ci yax bi rek yax bi ne da ngay daanu. dafa am butunul butun. waaw dafa am biir ba am biir ba am biir kon boo yemee ci kaw ni da ngay dal di daanu alxuraan dafa xóot waaw il faut ñu firil la ko nga doog koo mun a firi. am na beneen yëpp fi mu doon waaw ne fi mu doon tafsiré. arrahmaanu istawa ala al arsh. waaw bu ko mu ne ko hakaza. voilà. bàyyi tourné ba ñëw ci moom mu ne ko juum nga. juum nga voilà bu ko mu ne ko mu ne ko noo defee naaqatallahi. voilà bu ko yooyu la. noo defee kaabatallahi. wallaahi naaqatallahi nañ def ci gëlëm ab yàlla ana yàlla ci kawam. mu ko. ñu ngi ci biir kaaba gi tey. ana yàlla ci biir kaaba. ci biir kaaba mu ko macha allah loolu moom. na ci ñu bëri xëy na nag am na ñoo xam ne ñu ngi leen di bugg a yóbbaale ndax jekku nañu net bi ñu ngi jekku net bi am na ñu leen di am na ñu yóbbaale am nañu seen daara waaw ñu ngi jàngale ay gone waaye loolu du lu bees lu yàgg la ci lislaam ñu mel noonu le te saa yu ñu ko mosee yëkkati borom xam-xam yi teggi nañ ko waaw ñu wax leen ko rek pour ngeen wattandiku ñu mel noonu li fi maam ñi bàyyi woon daal dara gënu ko alxuraan bi ñu mag ñi firil jëfandikoo bi ñu mag ñi jëfandikool ca yonent bi lañ ko jëlee ñi gars yi ëpp ñu leen xam-xam est-ce que gars yi ñëw léegi di wax di weddi mag ñi est-ce que mën nañoo ëpp mag ñi xam-xam téere yëpp mag ñi jàng nañ ko te fam gënoon jafe lañ ko jàngee boobu téere amut moyen amut ñun léegi moyen am na ah dëgg la waaw waaw dëgg la seen bët dëgg la gis nañ ko d'accord même fii même Maroc gi noonu la ñuy def ku nekk jóg wala moom laa doon wax keroog yow seen tooguñu weer wi nga ne suba la ñuy woor ku la ko wax kan yow seen tooguñu weer wi ngay jàpp bisu woor te weer wi mu ngi aju ci ñu koor gi mu ngi aju ci ñu xool ba gis waaw bu ñu gisul mottali fanweer loolu dafa yomb su ko defee loolu mooy li nga xamee ne moo ci ne mag ñi liñ ñu jàngal nañ téye bu baax a baax lu bëree ngi jóge fu nekk nag di ñëw waaye pour sànq ñu rek la ak tegg ñu ci diine bu ñu fi bàyyee li mag ñi nekkoon dootuñ téye dara waaw ñàkk nañ lépp mënuñoo gën a baax maam Bamba mënuñoo gën a baax Alaaji Malick mënuñoo gën a baax maam Abdoulaye Niass ak Baye ak ñu mel noonu mun leen ëpp xam-xam yi tamit waaw la ñu nekkoon nekk ca rek waaw ku nekk ci leneen bakkool la mu ne te yow nga nekk ci ñoom li ñu nekkoon waaw jeex na tag nee na maliki yow mi diin yàlla mooy borom bis penc moo fay atte de waaw bu keroogee dina ne ana buur yi li manil mulku lay wax ana kan mooy buur ñëpp sëgg aka bare ay buur tey ci àddina wala ñuy buurlu waaye bu yowmal qiyaamee moom ci boppam moo naan ana buur yi li manil mulk ñëpp sëgg waaw nga xam ne kon ñoom du ñu woonu ay buur moom mu tontu boppam ne man rek may buur man yàlla lillahi alwaahidul qahaar man dong may buur ndekete waaw su ko defee kooku mooy maliki yawmi diin mooy borom bis penc ba waaw ne iyaaka yow dong nag yàlla dong iyaaka yow dong nag na abudu la ñuy jaamu waaw duñ jaamu keneen duñ ci boole leneen booy jaamu da ngay jaamu yàlla te bul ci boole leneen
wa iyaaka te yow dongit nastainu la ñuy sàkku ndimbal ci yow waaw yàlla kese la ñuy jaamu yàlla kese la ñuy sàkku ndimbalam tawxiid dëgg ngi noonu waaw yow dong yow yàlla la ñuy jaamu yow dongit la ñuy sàkku sa ndimbal amul keneen iyaaka naabudu wa iyaaka nastain kon nag ñu ngi lay ñaan yow yàlla ihdina nga jubal ñu assiraata yoon wa nga xam ne al mustaqima mooy aji yoon wu jub wa ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon wu jub wa waaw yoon wu jub mooy ban siraata alladina mooy yoonu gaañ a nga xam ne ana am te xéewal nga aleyhim ci ñoom yow yàlla ñoo ñooy ñan yonent ya suhadaa ya saalihiina ya ak ñu baax ñëw ñi da ñëpp daal ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla xéewal ci ñoom saa yi woo jullee fatiha di nga ñaan yàlla teg la ci yoon boobule bu fekkee ci farata yi nga yem kese julliwuloo benn naafila di nga ñaan googule fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi ci juróomi julli yi rakka yi juróomi julli yi fukki rakka la ak juróom-ñaar waaw bu fekkee ne fukki rakka ak juróom-ñaar rakka bu ne di nga jàng fatiha moom boo jàngul fatiha julli ga du baax su ko defee te rakka bu ne boo jàngee fatiha ñaan nga yàlla ñaan gi ihdina siratal mustaqim yàlla ñu ngi lay ñaan nga teg ñu gindi ñu ci yoon woo xamee ne mooy yoon wu baax wa yoon wi nga xamee ne mooy yoonu yonent ya ak saxaaba ya ak awliyaa ya ak saalihiina ya ak shuhadaa ya kooku mooy yoon wu baax wa gayril maxduubi mu bañ a nekk nag yoonu gaa ya nga xamee ne dañoo mere alayhim ci ñoom gaa ya yàlla mere yonent bi nee na al maxduub alayhim ñooy yahud yi waaw yahud yi ñoom la yàlla mere parce que dañoo xam dëgg ba pare ne ko fa ñukk nekk ci lu leen neex wala daaliina bu mu nekk yoonu gaa yu sànku ya yi tamit ña sànku ñooy ñan ñooy nasaraan yi yonent bi nee na ñi sànku ñooy nasaraan yi yonent bi nee na ña réer ña yàlla mere mooy yahud ya ña sànku nag réer ya mooy nasaraan yi yahud yi ak nasaraan yi saay woo jàngee fatiha ñaan nga yàlla bu mu la teg ci seen yoon ñoom waaw seen yoon ñoom yahud ak nasaraan nga xamante ne bi ñii dañ leen mere ñii dañoo sànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos di waaraate ba mu yàgg mu ne waat naa ne di ngeen topp yoonu gaa yi leen jiitu woon ba buñ duggee ci paxum mbëtt sax ngeen dugg ci paxum mbëtt ndax toppandoo gu métti waaw toppandoo loolu yegg si nañ ci tey xoolal suñuy njaboot wala sax ñun suñu bopp toppandoo gu métti gi ñuy toppandoo ñaar ñooñu leen muy yahud yi ak nasaraan yi toppandoo gi métti na ba buñ duggee ci pax sax paxum mbëtt yonent bi ne ñu dugg ci ngir toppandoo gu métti rek waaw gaa yi ne ko xanaa yonent bi yahud yi ak nasaraan yi ngay wax mu ne leen bu mu waxul ñooñu kan lay wax bu ma waxul ñooñu kan lay wax waaw kon toppandoo gi ñuy toppandoo yépp mu ngi delluwaat ci yahud yi ak nasaraan yi ndax ñoom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon fatiha ngi noonu kon yonent bi dafa ne man yàlla maak sama jaam ñoo séddoo fatiha dama séddale fatiha man ak sama jaam bi nga xam ne mooy jàng fatiha bu jaam bi ne bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne jaam baa ngi may tagg de waaw mu ne arrahmani rahim mu ne may kañ de waaw nga ne maliki yawmi diin mu ne mu ngi may jox sama gëdd de waaw jaam baa ngi may tagg mu ngi may jox sama gëdd mu ngi may màggal waaw nga ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne boobu nag maag sama jaam ko bokk maa moom iyyaka na'budu bi waaye sama jaam moom wa iyyaka nasta'inu bi man la ñuy jaamu waaye moom mooy sàkku ndimbal waaw su ko defee boo waxee nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla ne ñaanal loo ñaan ma may la comme yow kay yaa ma tagg bu rafet bii jox ma sama gëdd ni ma ko yeyoowee li nga ma war a jox yëpp jox nga ma ko léegi ñaanal ma may la loo ñaan ma may la ko foofu nag ngay waxee ne ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin ba saat bi jeex loolu ñaan la
yàlla ne li nga ñaan may naa la ko kon na la wóor ne boo jàngee fatiha ba noppi rek boo fa ñaanee yàlla may la ko waaw loo ñaan gannaaw fatiha yàlla may la ko ndax yàlla moo la ne ñaanal ma may la waaw boo ñaanee moom yàlla subhanahu wa taala mu may la kon fatiha mu ngi fatiha ngi noonu nekk na saar bu am solo même ci wàllu ñaan yàlla sax fatiha rek doy na budu wëlis leneen waaye leneen doyul sof fatiha loo mënoon di jël di ko jàng ci biir julli te jànguloo fatiha julli ga du doy waaye fatiha kese bu la neexoon nga koy jàng ci rakk yëpp te doo jàng leneen te julli ga dafay baax waaw julli ga dafay baax dañoo sopp rek nga teg ci yeneen saar ci ñaari rakk yu njëkk yi dañ ko loolu cofeel la waaw waaye boo ko defuloon terewul julli ga baax na kon fatiha moom mënta ñàkk ci lu mënti doon waaye lu dul moom mën ngaa ñàkk ci jullit mooy faratay ci julli moom fatiha waaw su ko defee kon wala daaliina bu mu bokk ci ñi nga xamee ne ñoo réer amin nag bokkul ci alxuraan amin bokkul ci fatiha moo tax doo ko fekk ci téere bi amul benn téere alxuraan ci yeen téere yax yi nii nga fekk fa ñu bind wala daaliina ba pare bind amin amul loolu moo lay won ne amin bokkul ci alxuraan waaye amin tampon wu yàlla la mu ngi mel ni tampon wu yàlla kilifa gi bu bindee li mu bind ba pare tamponné loolu cachet mu ngi mel ni cachet yàlla la amin mooy yàlla nangul ñu waaw yonent yu njëkk yëpp dañ ko doon wax doo dégg léeg nga église sax day wax amin église dañuy wax amin kon amin yàgg na fi yonent yëpp dañ ko daan jëfandikoo waaye du alxuraan moo tax binduñu ko ci alxuraan mais dañ koy wax nag waaw su ko defee incha allah tey foofu la ñuy yem ci mbokk mi nga xam ne moom la ñu àndal muy borom Amine TV comme ñoom dañu limité seeni minutes su ko defee bu ëllëgee bu ñëwaatee rek fu mu ñu fekk wéy ak ñun noonu ñu ngi lay ñaanal di ñaan yàlla dafa leen tawfiq daal di barkeel leen seen liggéey boobu le jazakumullah xayran